أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. gannaaw loolu yéen mbokk jullit yi dañuy ziar ci àjjuma ju màgg ji di santaat yàlla nga xamante ni moo ñu mayaat ñu fekkee di ko ñaan lépp loo xam ne def nañ ci ay yiw bu fulal na ko def lu ci def ay njumte bu jëggal na ko di leen nuyu ci islam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. comme ni ko waxoo di def sa àjjuma laata maa ngi ñëw di fàttali si bopp di leen fàttali ndax alquran moo ñu digal te di leen fàttali ndax fàttali ñu nekk jullit. gannaaw bañ sant yàlla ci xéewal yu bëri yi nga xamante ni dafa doon ko bu ñu ko doon compté duñ ko mën a takk ñu ngi koy sant tamit ci xéewal yi nga xamante ni mooy xéewal indil dum ñu indil Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax si ñëwam rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la àddina bi leer génn si lépp loo xamante ni ay lëndëm la woon te ñu ngi ci weer bi nga xamante ni mooy weer bi sallallahu alayhi wa sallam gane ci woon àdduna. comme bu ñu xoolee nit ñi nga xamante ni mooy nit ñu baax ñi seen bis yi nga xamante ni si lañ gën a àdduna saa bu ñëwaatee ñeneen sopp dañuy dem di leen fa fàtte di leen fàttali ngir la man gën a am coxee si ñoom ndax seen jëf yi rafet ak seen jikko yi nga xamante ni moom lañ am woon ba ñëw te loolu nag defe naa ci yóbbu sallallahu alayhi wa sallam ci la gën a yéeg ndax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi baax ñooñu ñëpp ñuy fàttaliku lañ am yëpp si yóbbu sallallahu alayhi wa sallam lañ amee yóbbu sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu yëpp moom xam ca toll kenn musuma wala kenn ku toll kon moom moo gën a yéeg ñu koy fàttali di ko fàttaliku moom moo gën a yéeg ñuy jàngat ay dundam ak histoire nga xamante ni dinañ ko mën a way ñëpp di roy ndax kat moom mooy suñu royukaay nga xamante ni moom lañ war a roy comme ni ko Alxuraan waxee ndax kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moom mooy seen royukaay ci lépp. ñu bëgg seen waxtaanee tey benn ci jikko bi nga xamante ni làmboo na ko moom yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam muy rahmatuhu sallallaahu alayhi wa sallam mooy yërmande. bu kuy xool ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wala dundam bi da ngay gis ne yërmande moo nekkoon lu ëpp sax ci li nga xamante ni mooy dundam bi li ëpp ci dundam bi sallallaahu alayhi wa sallam lépp mën nañoo wax yërmande la woon. moo tax ñu kaa waxtaanee ngir lan jëriñ si fi bopp waaye tamit ngeen jëriñ si ngeen ñuy déglu. Alxuraan ma wax ci wala yàlla ma wax Alxuraan ne ci suuratul Anbiyaa inna arsalnaaka rahmatan lil aalamiin ñun yàlla ñoo la yónni yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nga nekk yërmande ci mboole mbindeef yëpp yow dama dañ la cee yónni nga nekk jëmmi yërmande si ñoom moom yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax si boppam ne ana rahmatan muhdaa man jëmmi yërmande la ma nekk garab boo xamante ni ci yàlla la bàyyi koo ñëw ci yéen moom sallallaahu alayhi wa sallam kon nga gis ne yërmande bi moom yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam yërmande bi bu matale la ci mbooleem mbindeef kon nekkul jullit rek waaye dafa lamboo jullit ñëpp waaye dafa lamboo sax ku dul jullit waaye dafa lamboo ba ci xayawaan bi mooy bàyyi bi te incha allah dina ci leeral. fi demee suuratu Tawba ci yërmande bi nga xamante ni amoon na ko ci jullit bi yàlla mi ngi koy wax ne laqad jaakum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiim maanaam ñëwal na leen ak yónent boo xamante ni ci yéen la bokk si yéen la bokk xam ne si yéen seen biir la jógee moom yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam aziizun alayhi maa anittum moom yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam yërmande tax na lépp loo xamante nii rek dalee ñu dal si ay métti rek ay naqar wala bu leen ñuy yóbbee ci ay xeexew ay torox moom yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam loolu da koy gis waaye hariisun alaykum kër la ci yéen ci lépp loo xam ne da leen ñu yóbbu ci ngëm da leen ñu yóbbu si njub day tax ngeen am texe àdduna ak àllaaxira ku si kër la mu ne bi mu ngi wax waaye nag mu ngi sallallaahu alayhi wa sallam ci jullit ñi bu bëri yërmande si jullit
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande boobu làmboon na mag ak ndaw góor ak jigéen yëpp misaal si yërmande ci man ndax daan wax si xadis ne képp koo xamante ne doo wekk mag te doo yërëm ndaw bokk ko si ñun ku dul yërëm mag wala doo ko wekk te doo yërëm xale yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoo ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte yaa ngi woote wala si moom génn na ci yàgg ba tey nii wane ne ko yërëmoon mag ñi am na benn waay ju ñëwoon si moom ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg nga may ma permission ma dem jihaad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko est-ce que yaa leen say waajur waajur ne ko waaw man maa ngi samay waajur kay ñu ngi dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellu nga dem jihaad ci ñoom say waajur tam ñu ngi dund waroo leen fee bàyyi ak leen di jihaad demal nga jihaad ci ñoom sa waajur yooyu nooy jihaadee si ñoom mooy nga yërëm leen di leen toppatoo di muñ seen i naq ak deret ak seen i jafe-jafe ndax mag kenn ku nekk xam ne mu gën a magee di nga naq ak deret ngay fexe ba muñ loolu yoon bi ne boo ko defee rek mel na ni jihaad kon nga gis ne sallallahu alayhi wa sallam dafa am yërmande ci mag waaye boo yërëm tamit mag say waajur nga koy tàmbalee boo paree dem ci képp koo xamante ni mat na la bàyyi wala mën na la war a wàcc ba si suuf loolu misaal la si yërëm bi mu yërëmoon mag ñi naki noonu dara yërëm xale yi moom it sallallahu alayhi wa sallam benn misaal nee na bés mos naa yéenee julli bëgg a julli goo xam ne julli bi gudd na waaye ni ko demee ba bëgg a dugg si julli gi rek dégg benn xale yaayam ni ko tee ca sàppee jigéen ñi muy jooy mu ne jooy xale ba puuse ko yéene bi mu amoon yokk julli wala dugal julli mu daal di wàññi julli ndax yërëm xale boobu nga xamante ne amaan na bu julli gi guddee dana bëgg a nàmp ci yaay taw tubaa julli gi na ko xaj yërmande ko mu am moo tax mu gaaw wàññi julli gi mu ne sallallahu alayhi wa sallam loolu yërmande yoo xam ne mi ngi woon moom ci ay xale léegi noonu beneen xisa fu ñuy wax Aqra ibn Habis nee na un jour mu mus naa toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ toogee benn sëlam mooy Xasan ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee muy ñëw mu fab ko teg ko ci kaw di ko fóol waa ji toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis yonent bi ni muy fóolee sëlam bi mu daal di mel ni ku jàpp na ko yéen nekk da ngeen di fóol seeni doom man am naa lu mat fukki doom musuma see fóon kenn moom mi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lu yéeme la parce que moom xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yéem moom tamit ci wax ne ko yow xanaa dañoo dindi yërmande sa xol xanaa xamul koo xam ne du yërëm kenn du ko yërëm ku dul yërëme rek kenn du la yërëm kon nga gis ne boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ne ay xale dañ leen a war a yërëm waaye moom peut-être comme jógee moo tax xamul yërëm ma ne xale moo tax sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko kon loolu tamit jàngal la sa ñun ñii ñëpp koo xam ne moo xam ay doom doy wala ay jabaat foog ngay yërëm xale yi waaye léeg-léeg ñoo xamante ne xale yi bu ñu leen di jege dañu mel ne leen di garaan ndax xamul xale mooy doon rek ëllëg te loolu misaal la bu leer ci sallallahu alayhi wa sallam nit ki noonu nekk na ne yéen sallallahu alayhi wa sallam léegi garaan julli ñaari sa tamit Xasan ak Xuseyn di daan ñëw di yéeg ci gannaaw mu su juddee bu bëggee sigi pour bañ leen a gaañ wala ñu mu sigee ci daal daf lay ñu yëkkati tegg leen daal ko teg leen ci suuf ngir yërëm leen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye defe naa tey ko fi defoon tey ngay julli am xale léegi sa ba pare gisu fekk mu toog wala nga déglu ci biir julli kon yii yëpp ñu koy jàngal mooy dañ see bu di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan yërëm mag danaan yërëm gone nit ki noonu daan yërëm ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi xajatu bi daa si daan dénkaane ne maa ngi leen di dénk ngeen di bàyyi xel si jigéen ñi ngeen leen di defal yiw di dénkaat di leen bàyyi loo di leen bàyyi xel ndax yéen sa jigéen ñi ko yàlla bindee naturel dafa faible njuumte def na ko sunu noonu ndax day moom moo tax mu daan wax ne jigéen ñi ñu ko bindee fekkee da ngay ñëw rek pour di ko dind ak force boobaa amaan na mën nga kaa wala mën nga kaa jëlee li nga xamante ni mooy force moo tax kon jigéen yërmande bi nga xamante ni moom la ñu salaatam digle moom mooy tax ngeen mën a nekk mooy tax seen sëy mën a yàq mais tant que yaa ngi bëgg a dindi détail bu nekk ci moom rek nga koy dindi ngir force boobaa defe naa ñaari bu nekk yu nekk ñu àtt leen wala boobaa sëy bi du yàq kon ñu salaatam dénk nañu tamit ñi muñal jigéen ndax seen nature noonu la mel dañuy juum te yàlla moo leen di wax naan sa wax bi ba nii nit ki noonu
loolu mooy côté bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam daal yërëm jullit ñi nag mu matale ñëpp muy góor muy jigéen muy mag muy xale ñëpp dañu sa sawar daf lay doon yërëm comme ni ko wax ni ki ma beneen côté bi mooy sallallahu alayhi wa sallam daf daan muñal wala daf daan yërëm ñi nga xamante ni nekk sax ay jullit moom sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ne moom sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn xale boo xamante ni juif la woon dafa daan liggéeyal un jour xale boobu daal di feebar ba mu feebaree sallallahu alayhi wa sallam jug dem seeti ko ñëw toog si côté boppam bi ne ko tuubal nga dugg ci lislaam xale bi daal di xool papa ji ne ko toppal yonent bi li mu wax defal li mu wax rek nga tuub xale bi daal di tuub ba mu tuubee yëpp sallallahu alayhi wa sallam daal di sant yàlla ne maa ngi sant yàlla mi nga xamante ni musal na ko si safara kon nga gis ne yërmande ci ñi nga xamante ni daaw jullit moo tax la leen daan yéene ñoom ñëpp ñu tuub dem aljanna ni ki noonu moom it bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci yërmande bi nga xam ne daan na ko yërëm ñu dul jullit bañ ko génnee ba mu demee Taayif di fa ut ndimbal dañ kaa boole xale yi ak ñi nga xamante ne dañoo dese ñi koy dóor di ko dàq di ko sànni ay xeer ba génnee deretam moom it bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni malaaka bi nga xamante ni moo yor montagne yi ne ko sa borom nee na nga joxe ndigal rek ma ràmpal waa dëkk bi yëpp boole leen montagne yi de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ko wax yow yàlla maa ngi lay ñaan bu jubal leen ndax ñii ay nit lañ yoo xam ne xamul moo tax ñuy def li ñuy def waaye bu ñu xamoon duñ ñëw ni ma lox nga gis yërmaane bu mag boobu rek koo xamante ni dañ laa génne toroxal sànni la xeer ba nga gaañu bu doon keneen kay bu yàlla ne yow la yow laay déglu rek boobaa sax doo ko nekk bi da nga naan avant yàlla sax di la laaj ngay ñaan yàlla ne yow yàlla nga xam ne waa dëkk bi kon nga gis ne foofu yëpp sax daf na tey jàngal lu màgg te mooy yërmande rawatina ñi nga xamante ni dañuy woote ci diine ji mënoo di woote ba pare xat ko waxoon na ko wala yàlla waxoon na ko ne ko fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum bu fekkoon ne yow yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk ko ku bëri yërmande xamal ne saxaaba yi ñëw bu ñuy ñëw si yow nii boobaa duñ ko ñëw ndax bu fekkee dañuy ñëw nga leen xasal rek nekk ku jàgg bu soxla boobaa ñun ñëpp dañ lay daw kon doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa bëgg di dem ci koo xamante ni dafa bëri yërmande daf koy yërëm daf koy jéggal kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan yërëm ba ñi nga xamante ni sax daaw ay jullit ba tey xaswatu Uhud bañ fa demee di xare ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi dem ba gaañ ko ba teg kanamam bi damm bëñam bi moom it sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi bañ gisee loolu metti leen ñu ne ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ñaan yàlla mu alal nii lii yëpp ñu def la teg sa kanam bi yàq damm sa bëñ bi yëpp nga leen ñu seetaan nii ñaanal yàlla mu alal leen mu ne leen man yàlla dafa maa yónni pour ma nekk koo xamante ni jëm yërmande la waaye yàlla yónni ma pour ma nekk di rëbbaat wala di ñaan nit ñi di dem safara wala di alal kon nga gis ne yéen sallallahu alayhi wa sallam tout le temps ñi nga xam ne gëmuñ ko sax da leen doon ñaanal yërmande pour lan ci diine l'islam malgré lor yeeg yëpp ñu ko daan teg mu ñaanal mu ne leen man yàlla yónni ma pour may rëbbaate waaye yàlla dafa maa yónni pour ma nekk jëm yërmande ci mbindeef comme ni mu jiitoo mbindeef bi nag bàyyiwul jullit bàyyiwul jullit da yéen sallallahu alayhi wa sallam grand nekk ci biir loolu sallallahu alayhi wa sallam li ki loolu bu ko néew boo xamante ni nekkul jullit rombaat yéen sallallahu alayhi wa sallam da daan am naqar bu ko métti parce que da daan jooy ne ab bakkan rëcc na ma rek dem safara nga gis ne moom daawul sax kenn di faat di dem safara ndax yéen ma ne mu amoon ci mbindeef yëpp moom ñoo fi sallallahu alayhi wa sallam ni ki noonu yéen maa leen jéggi woon na sax mbindeef yi waaye dafa demoon ba ci ñi nga xamante ni ñooy bàyyi may jëlee nañ sax Abdullah ibn Jaafar nee na benn bés yëpp sallallahu alayhi wa sallam dugg na si benn jardin fekk jardin bi am na benn gëlëm bu fa nekk gëlëm bi ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di jooy mais ni kuy jàmbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla xamal ko ni gëlëm bi wax yonent bi ne kan moo ma gëlëm bi ab benn waay ñëw yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow sa gëlëm bi loo ragal yàlla ci moom jàmbat na ma ne da nga koy sonal di ko teg coor ba pare te doo ko dundal yaa ngi koy sonal muy dox say service yëpp ba pare doo ko jox mu lekk te doo ko jox mu naan te loolu mën naa yóbbu sax kon nga gis ne yéen sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nañ sax dana doon bàyyi xel te loolu mën a yóbbu ni safara te dañ koy gis lu bare bare koo xamante ni yaa ngi yor fas wala yaa ngi yor mbaam wala yaa ngi yor beneen lu
mën ci doon mu lay jëriñ suba ngoon loo soxla moom moo koy def ba pare yow boo ñëwee amaana da ngay jox mu lekk bu dee benn yoon la doon toujours te léeg-léeg nga dóor ko ba gaañ ko te xamal ne loolu koy def ñàkk yërmande boo amaan na ko da ko yàlla xasaale dina la mbugal te leer na ci benn xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk am na benn jigéen boo xamante ni muus moo ko dugal safara nan la ko dugalee safara ndax dafa yeewoon muus mi jox ko mu lekk ba pare bàyyiwul muus mi dem uti lu mu lekk yeew ko rek Yonent bi ne kooku yàlla dugal na ko safara ci ñàkk yërmande bi ñàkk yërmande muus moom nga gis ne beneen waaye tamit dugg na aljanna lu ko yàlla dugalee aljanna daa gis benn xaj moom si boppam dafa mar romb benn teen naan ba màndi gis benn xaj bu mar bay mar suuf si mu daal di jël ndox may xaj bi ci loolu mu def ci yërmande bi mu am ci xaj boobu noonu si la ko yàlla yërëmee dugal ma aljanna kon nga gis ne yërmande ci xaawaan yi ci wala ci bàyyi may mën na laa dugal aljanna waaye ñàkk leen yërëm rek mën na laa dugal safara moo tax yëpp sallallahu alayhi wa sallam daf laa di tere sax ñiy fooyee rabu àll yi ngay fasu ñoom di jàng si ñoom tiire te dooyee woo leen dara rëbboo dooyee woo leen dara ngay jàng si ñoom jëm rek ba fokk seen bët wala damm seen tànk loolu yëpp sallallahu alayhi wa sallam daf kaa xaraam képp ku koy def da ngay yaa ngi def loo xam ne mën na laa yóbbu safara kon loolu lañ doon tënk ci yërmaande Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne daal jikko yërmaande bu ko làmboo say mbir yëpp lu baax lay nekk ndax mooy balluwaay jikko yu baax yëpp ndax kon képp koo xamante ni rek njiit nga muy njiitum réew war ngaa yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci beneen njiit boo mën di nekk tamit borom kër koo mën ci jiite rek ña nga jiite yërmande nga war a dëkkoo ak ñoom boo buggee yàlla yërëm ndax yéen saasal nee na képp ku dul yërëm kenn yàlla du la yërëm kon yàlla ñu yàlla dimbale bañ mën a dégg waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko déggee yàlla nañ ko mën a jëfe yàlla mën na ko yàlla ko yàlla defal lu si jub si yàlla lu si dëgg ci ñun la ma zalika ala llahi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu anasu ila ghayri shaykhina